asalaamaaleykum sama mbokki xale yi amati naa mbégte trop comme nu ma leen ko faralee di waxee bés bu nekk amati naa mbégte ñëwaat fii ngir defaat ak yéen beneen jàngale maa ngi leen di wax yàlla bëgg na xale yi kon bés bu nekk nu ma leen koy waxee tey nag moom dama fi am ñaari xarit yu nga xamante ni ñoom ay gunge ci nettali bi waaye dañuy gis ni ginnaaw bu nga xamante ni yàlla sàkk na lépp sàkk àddina sàkk gàncax yi ak mala yi lépp dafa rafetoon yàlla ne nag day sàkk doomu aadama maanaam day sàkk nit yàlla sàkk nag ki nga xamante ni mooy nit ci melokaanam yàlla ni damay sàkk nit mais ci sama melokaan laa koy sàkkee yàlla daal di jël ban maanaam ban ku ko xam di nga xam ni mooy suuf yàlla daal di ko def mu mel ni nit mu jël melokaanu nit yàlla daal di ëpp ngelaw dund ci paxu bakkanu maanaam nit ki te nit daal di am maanaam li nga xamante ni mooy ruu donc yàlla daal di koy may ngelawu dund ngelaw googu yàlla jox ko nag ca yàlla la jugee maanaam ci mbëggeelu yàlla la jugee ci melokaanu yàlla la jugee yàlla daal di ko jox sañ-sañ nag ci li mu sàkkoon yépp yàlla daf ko joxoon mbëggeel bu xamante ni joxu ko woon mala yi yàlla wax ko na ko na nga toppatoo li nga xamante ni mooy mala yi ak maanaam garab yi ak dex yi yu nekkoon foofu yépp ndaxte ca toolu aljana la nekkoon te foofu noonu amul woon dara lu bon lu baax rek moo fa nekkoon yàlla wax ko nag ngir mu sàmm lépp lu baax lu nekkoon ci biir tool bi maanaam jox ko ndigal ci lépp waaye yàlla dafa gisoon ni aadama dafa nekkoon ku nga xamante ni dafa wéetoon foofu ndaxte moom rek moo fa nekkoon comme nit amul woon nit amoon na ci gaynde yi ay ñaar maanaam amoon na ci fas yi ay ñaari fas wala ñetti lu ko ëpp ay ñaar wala ñetti gaynde ci rab yu nekk maanaam amoon na fa yu bari daal mais nit moom kenn rek la woon léegi yàlla gis ni wéet baaxul ci aadama maanaam mu ne da koy sàkkal ku nga xamante nii da koy wéttali donc yàlla def ko nag mu daldi nelaw yu xóot maanaam aadama daldi nelaw yu xóot yàlla daldi génnee ci faaru aadama jigéen ji nag nekk nga xamante nii tamit ku rafet la woon kon yàlla lu mu sàkk rek moom day rafet comme yàlla nu mu ko faral di defaree ndaxte yàlla mosul sàkk lu ñaaw donc bu nga xamante ni yàlla génne na jigéen ji faaru ki nga xamante ni mooy aadama daal di yeewu nag gis ni am na jigéen bi nekk ci wetam aadama tuddee jigéen ja awa aadama ni comme kii de ci sama faar la ko yàlla génnee ci sama yaram tamit la ko yàlla génnee kii dinaa ko def mu nekk jigéen te dinaa ko tuddee ki nga xamante ni mooy awa léegi nag ginnaaw bi yàlla defee lool te lépp daldi rafet yàlla na leen léegi am leen kiliftaange ci lépp lu nekk ci biir tool bi maanaam yàlla daf leen joxoon sañ-sañ ci lépp lu nekk ci biir tool bi ci gaynde yi ci fas yi man dafa mel ni gaynde laa gën a bëgg de man gaynde rek lay wax mais waaw ci fas yi ak ci lépp lu nekk ci biir àddina rek maanaam yàlla daf leen joxoon sañ-sañ yàlla daf leen waxoon na leen ñi daldi sakkan maanaam ñi jur ay doom ñi sëy ci seen biir ngir ñi mun a am ñeneen ñi mun a am àddina bi maanaam fees ak ay nit ndaxte Adama ak Awa rek mënuñu fees ak àddina bi yàlla mayoon na leen sañ-sañ ci lépp lu nekkoon ci biir àddina rek yàlla mayoon na leen sañ-sañ yàlla ne Adama tuddeewal rab yi yépp bu nekk tur yàlla tuddee Adama tuddee rab yi ku nekk
turam yàlla def gis ni loolu dafa rafetoon maanaam yàlla gis ni tur yooyu dafa rafetoon vraiment waaye ginnaaw bu nga xamante ni Adama tuddee na loolu yëpp tur yi maanaam tuddee na gaynde tuddee fas tuddee mbaam tuddee xaj tuddee lu nekk rek turam yàlla joxaat ko encore maanaam lu ma faral di wax bés bu saa su nekk sañ-sañ ci tool bi yépp fàttaliku leen nag ni ci biir toolu aljana amul woon feebar amul woon xiif amul woon rafle amul woon dara lu bon lépp selloon lépp dara lu bon amul fa woon mais yàlla nag wax leen na leen am ngeen sañ-sañ kon nu ma leen ko faral di wax bés bu nekk yàlla na leen am ngeen sañ-sañ ci lépp waaye dafa am lu nga xamante ni dafa desoon xam ngeen lu desoon dafa am lu desoon yàlla mayoon na leen sañ-sañ mais yàlla terewoon na leen dara maanaam yàlla mayoon na leen di lekk lépp ci biir tool bi lekk jën lekk nag yi nekk foofu maanaam yàpp lépp daal banaana pomme yépp mais dafa am benn garab gu amoon ci biir toolu aljana garab ga nag yàlla daf leen waxoon na leen garab gii mooy garabu xam lu baax ak xam lu bon te bés boo leen lekkee ci garab gi da ngeen dee waaye est-ce que Adama ak Awa defoon nañ li leen yàlla wax est-ce que defoon nañ ko yaakaar naa di defuñu ko woon ndaxte seytaane dafa am lu mu defoon te seytaane dafa am lu mu bëggoon tamit moom tamit seytaane dafa daldi dugg ci rab bu ñuy tuddee jaan maanaam jaan ku nekk xam nañ ko jaan moom ñu bëri dañ ko ragal moom n'est-ce pas man de moom dama ragal jaan d'accord seytaane dugg ci li nga xamante ni mooy jaan ñëw ci ki nga xamante ni mooy Awa wax ko ni ko Awa mu ni ko Awa yow de yàlla kii du Awa de kii du Awa moo nekk nii mu ne ko Awa yow de yàlla da leen di nax rek bés boo leen lekkee ci garab gii di ngeen mel ni yàlla seen bët dina ubbeeku di ngeen mel ni yàlla yow Awa doo reetaan waaw donc seytaane daf leen nax seytaane dafa nax Awa ngir mu lekk ci garab gi ko yàlla tere woon seytaane nax ko mu lekk ci garab gi nga xamante ni yàlla daf ko tere woon donc seen bët daal di ubbeeku comme ni leen ko yàlla waxee woon am na lu xewoon Adama bu mu lekkee garab gi maanaam Adama bu def Awa maa ngi juum de Awa moo njëkk a lekk Awa daal di lekk ci garab gi donc Awa bu mu ko lekkee mu dem tamit jox ki nga xamante ni mooy jëkkëram kon mu ngeen ko xamee rek jëkkër moom daa baax góor moom lu mu am rek da ci bëgg jox jabaram tamit donc ñi am jabar xam nañ li may wax seen papa yi moom dinañ mën a xam loolu donc bu ñu lekkee bu nga xamante ni jigéen ji lekk na ci garab gi daal di jox ki nga xamante ni mooy jëkkëram tamit ngir mu mun si lekk ndeysaan foofu nag la bàkkaar duggee ci biir àddina foofu la ñuy déggee yàlla seen bët daal di ubbeeku ñi xamante ni ñoom li ñu def vraiment du lu méngoo ak coobare yàlla gis nga Awa lekk na dagg beneen doom jox ki nga xamante ni mooy Adama ndeysaan Adama tamit lekk mais gis nga ñi xamante ni liñ def baaxul dañuy dem ba rus sax ndaxte bu ñu lekkee garab gi seen bët daa ubbeeku kon ni leen ko yàlla waxee woon yàlla waxoon na leen garab gi mooy garabu xam lu baax ak lu bon maanaam boo leen ko lekkee di ngeen xam lu baax di ngeen xam lu bon tamit ndaxte xam ngeen ne ku nekk ci yéen xam ne ni sol yaramu neen def taatu neen loolu baaxul mais pourtant ñoom bu njëkk soluñu woon ay yére amuñu woon ay yére mais rusuñu woon mais bu ñu lekkee ci garab gi ci lañ commencé di rus di am kersa di xam ne nii ñoom def nañ lu jaaduwul yàlla daal
ca ca ngoon nga nag yàlla daal di ñëw nag ci biir tool ba di doxantu ci biir tool bi noonu nag ki nga xamante ni mooy Aadama yàlla daal di ko woo ne ko Aadama Aadama noonu Aadama ne ko naam borom bi mu ne ko foo nekk yàlla ne ko foo nekk Aadama moo ngi doon jéem a làqatu gis nga Aadama di làqatu ci biir garab yi foog ni yàlla du ko gis mais yàlla moom day gis lépp Aadama ne ko dama gis ni solo ma ay yére noonu ma daal di am kersa yàlla na ko déet yow Aadama lan moo la xamal ni solo ay yére pourtant yow bés bu nekk da nga daan nekk ci biir tool bi solo woon ay yére te mosoo ma rus xanaa da nga lekk ci garab bu ma la tere woon Aadama ne ko waaw borom bi dama ci lekk awa mi nga ma jox maanaam jigéen ci nga ma jox moo ci lekk jox ma man tamit ma lekk yàlla ne awa lan moo tax nga def loolu awa tamit ni jaan ji moo ma nax ma lekk ci yàlla nag ne jaan ji yow dinaa la toroxal te dinaa def nga nekk noonu jigéen gi maanaam di nga nekk noonu jigéen ji te doomu jigéen gi dina toj sa bopp maanaam ci sëtu jigéen gi dina am ku fa juddoo te dina toj sa bopp yàlla bu mu toroxalee jaam ji ba pare maanaam bu mu ko móoloo ba pare yàlla ci nga xamante ni mooy jigéen ja yàlla ne jigéen ja yow nag pour nga am doom di nga jànkuwante ak ay jafe-jafe yu métti di nga jànkuwante ak ay jafe-jafe yàlla daal di dem ku nga xamante nag mooy góor ga ngir jox ko moom tamit ay jafe-jafem donc yàlla daal di nag wax ak góor gi tamit na ko yow di nga sonn di nga gis ay dëkk maanaam ci suuf maanaam booy liggéey di nga fi jànkuwante ak ay jafe-jafe te pour nga am maanaam li nga bëgg ci àddina faw nga liggéey di nga ñaq di nga sonn léegi nag maanaam li nga xamante ni moom la yàlla def bu nga xamante ni meroon na lool te gis na ni Adama ak Awa ñoo ngi sol yaramu neen yàlla dafa daal di génnee leen tool aljana mais yàlla balaa mu leen di génnee dafa defoon benn sarax yàlla dafa rayoon ay mala maanaam xar jël yéreem maanaam jël deru xar mi def ko mu nekk seeni yére pour ñu mun a muur seeni cër ndaxte amoon nañu kersa yàlla daal di leen génnee tool aljana ndaxte jégg di woon nañ digal li nga xamante ni yàlla moom la leen waxoon pour ñu def ko yàlla yónni malayka ngir mu wëttu tool ba te na leen ngir ñi génn deretu mala bu nga xamante ni yàlla rayoon na ko nag dafa amoon lu muy tekki maanaam dafa amoon lu taxoon ndaxte day tax ni mooy wane ni maanaam bàkkaar deret ji nga xamante ni moo tuur woon moo taxoon yàlla mun leen a may tamit seen baalu bàkkaar donc sama mbokk yi tey fii la ñuy yem mais gis nañu ne histoire bi dafa am solo luñ fi mun a jàngee bari na ndaxte gis nañu ne même bu ñu xamante ni def nañu bàkkaar sax yàlla mënoon nañu dóor ndox kon man sama sama doom su ma ko waxee mu bañ mun naa jël yar nox ko jël ay kii yéen tamit seen papa yi mun na def noonu mais yàlla dafa bëri yërmande ndaxte yàlla dafa bëri mbëggeel ci suñu dund dafa am mbëggeel bu bëri ci ñun moo tax yàlla daal di rey xar ngir mun a continuer di maanaam protéger ay doomam di leen aar yàlla nag mënoon na leen bàyyi ci maanaam ci lu leen neex maanaam yàlla génne leen doo aljana rek bàyyi leen noonu mais yàlla dafa indi woon li nga xamante ni mooy lu nga xamante ni moo war a maanaam defar jafe-jafe boobu moo na yàlla reyal leen xar defal leen sarax ngir mun leen a baal seen bàkkaar ba pare
tamit ngir mun a am diggante waat ak ñoom. Donc gis nañu ne nit dafa jéggal yàlla, dafa jégg di yàlla, nit maanaam dafa war yàlla, mais li nga xamante ni mooy war yàlla dafa leen indil li nga xamante ni mooy lu muy jur. Maanaam loo gis ci àddina rek am na lu muy jur. Boo defee lu baax di nga am lu baax, boo defee lu bon di nga am lu bon. Loolu moo tax nag ba Adama ak Awa seen def lu bon dina leen jural lu bon, te lu bon loolu nag tey foofu la ñuy yem. te di ngeen gis tamit lu mu leen jural, maanaam jural na leen génne rek juralu leen génne rek ci biir tool bi, mais jural na leen ak yeneen bu soobee yàlla beneen jàngat buy ñëw dinañu gis seen bàkkaar lu mu leen jural ba tey jii fu ñu toll nii. maa ngi leen di wax jërëjëf, ne leen yàlla barkeel. xamante naa encore mbégte di ñëwaat bés bu nekk comme ni ma ko faralee di wax. waaw sama ñaari goos yi ñu ngi leen di ñoom tamit wax jërëjëf.